policier yow mat sa yow yéene wuñ ko de billaay man di rek lay xalaat kenn ne ko ko kenn waaye lépp ñu jàmm bu la leer yi lii boo ko defee dëkk bi tas alhamdulilah renfort baa ngi yokk sa njaboot lañ nga bàyyi lépp lu seet bu teree live bi rafet na lañ ma jël si garaaw ndax les procureur moo loolu jàmm billaay ñu ne li la ci ñii fan lañ nekkoon ñii ñëpp fan lañ nekkoon. fii joo xoolal ñu yàq garab yi. jaasi rek jaasi rek. gars yi ngeen mel ne lépp yàqu na. awa dagg do gaay la gën di wax naan il passe rek côté tribunal bi c'est amul dara ko tribunal gaay amul dara ñu fa la jóge léegi non non gaay quoi policier yi def bloqué romba ganda station Total bi Guédiawaye la personne circule. Ça chauffe hein, ça a dégénéré, regardez. Regardez. Oh! Gaay am nañ dam. Gaay am nañ dam, c'est dommage. Et je crois que 1-0 pour les jeunes, 1-0. Waouh. Le terre est bloqué au niveau de Yeumbeul présentement. Ça dëgg wax nga ba dëgg dafay ñu bay tak. Yéen a gis booy ah yéen a gis booy autoroute bi gis nga
yéen a ngi gis booy ah booy nice RAS gis ngeen booy dañuy taal tey baare APS bi baare national amul kenn kuy jógee Dakar pour mën a ñibbi si ñi dem Dakar ñooy am sax chance pour mën a tekki dugg Mariama Niass wala njël Ousmane intégré bi yéen a ngi gis na gars yi ñi ngi ñëw par ndànk-ndànk yéen a ngi seen booy ñi ngi ñëw par ndànk-ndànk baare nañ autoroute bi oto demul oto dikkul puusal puus leen ça se passe aujourd'hui à Pikine daw nañ lan la mu ni boo tiitee yàlla lekk la nee na noonu yaa ngi bañ mais sa ñaanu yaay ngay jàllee billahi wallahi ko mul ñaanu waajur bu yeboo nga toog awon voilà comme ni ma leen ko waxee léegi rek raafal bi néew na képp ku nekk jàmm gën si Kambaaw Pikine Sipsi wàcc li fii Poste Thiaroye aro Sita yow mi leen wax naan jàmm gën ba Sipsi kenn du fi taal génnal ñu jël sa bakkan. gis nga fi mbooloom mbokki na ñëpp ñëw xeex bi jeex tey ku toog sa kor doo gor doo jullit nit ñi ñëw ñu xeex injustice ñoo war a xeex injustice waaw kenn warul toog sa kër di seetaan ndax lii dafa war a jeex. Aujourd'hui, le 1er juin 2023, jour du procès de Ousmane Sonko. Quand le président Ousmane Sonko n'est pas en paix, aucun Sénégalais ne sera en paix. C'est ça la vérité. As gor nitu dëgg nitu fula nitu fayda ay naafeq ay njublang ay sàcc bëgg ko toroxal loolu Sénégal bépp bu am jom waroo ko seetaan tey ñoo ngi fii ci kanamu consulat bi pour xamal Macky Sall ni bu Ousmane Sonko nekkul ci jàmm moom du nekk ci jàmm incha allah te ce combat nous allons le mener jusqu'à la victoire. ñoo ngi fii ci buntu consulat de Milan incha allah tey benn liggéey du fi am bu soobee yàlla Ousmane Sonko nekkul ci jàmm Sénégal du nekk ci jàmm loolu mooy dëgg jërë ngeen jëf. ak jaase la ñoo de Rijan maire yaa nekk nii sa papa ano mo jeeki ano mo sama dum ano mo le amo
Rijaay jot day lii rek. ñii fan lañ nekkoon ñii ñëpp fan lañ nekkoon. fii joo xoolal ñu yàq garab yi. Gaasi rek. gars yi ngeen mel ne lépp yàqu na. xool leen oto bi. Rama Kurgu. واحدين تروقوا الحمد لله. والله يا اخي regardez oh يا اخي regardez oh الله اكبر ايه لا ما تبغى صغير خلاص